asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar mbokki groupe bii di Kashfu Shubuhaat ci diine ak jamono. mu mel ne vidéo bi Cheikh Ibrahima Khalil Lo moo ci nekk di ci jàngale tawxiid. am ay doomu aadama yoo xam ne dañoo jël vidéo bi toftal ci ay saaga. réew mi nag dañ fiy dégg ñu bare bari ñu naan niti sunna yi ñooy saaga mag ñi, dañ koy dégg lu bare bari. waaye nitu sunna koo xam ne xam na lan mooy sunna, rawatina borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ leen, ku mel ni Ibrahima Khalil Lo mii, ku mel ni docteur Mouhammad Ahmad Lo, ku mel ni imam Aboubacar Sall, ku mel ni imam Galadio Ka, ku mel ni oustaz Omar Sall, ku mel ni imam Assane Sarr ak yeneen i borom xam-xam yi nga xam ne ci sunna lañ leen xam, ñuy ay jàngalekat yi sunna. ñooñu day ku mel ni imam Mame Gor Ndiaye mu mag, Abu Ibrahim ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne xamuñu ci ñoom lu dul jàngale alqur'aani yàlla ji di ko leeral, jàngale sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral. ñooñu day ñu bari dañ leen di tuumaal naan ñoom dañoo nekk di saaga mag ñi, te pourtant ñooñu di ko wax nga xam ne ñoom ñooy sufiyanke yi, ñoom moom wax dëgg yàlla ku ne xam na ni ñoom lañ xamee saaga, wax dëgg yàlla. ndax Ibrahima Khalil Lo mii nga xam ne ku dem fa mu dëkk da nga xam ne taal na fa làmpub diine boo dootul fay ci kaw suuf, ndax daaray alquraanul karim la ubbi ci ñaari loxoom di jàngalekatub alquraan. ndakaaru gii fii ci Parcelles jaloore gu ne def na ko fi ci alquraan. bari na tey kilifa yoo xam ne ubbi nañuy daara di jàngale alquraan ci loxoy boppam lañ jaar ba doon ay xufaaz mokkal alquraanul karim, taal lampub diine di ko jàngale. kon loolu doy na ndam, loolu doy na ndam. musuma gis mu yar nit kuy bokkaale, musuma koo gis. maanaam koo xam ne ci Ibrahima Khalil Lo la jaar, Ibrahima Khalil Lo jàngal ko alquraan, jàngal ko xam-xam, yar ko ba kooka pare dem nekku bokkaalekat di bokkaale, man musuma koo gis. muy jàngalekat buñ xam ko ci maanaam leeral téere yàlla bi subhanahu wa taala, moom Ibrahima Khalil Lo. xamuñu ko ci leneen, ci loolu lañ ko xam. jàngale alquran, jiite, yéeg ci kaw mimbar bi naan yàlla tabaraka wa taala nee na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ci lañ ko xam, ci la yar ay doomam it. kon ku mel noonu su fekkente ne ay gone yoo xam ne daanaka am njabarantoog topp ay yooni biddaa ak di bokkaale, ñoom ñoo koy tontu, wax dëgg yàlla duñ am luñ ko tontu lu dul ay saaga. ndax xam ngeen ni kii ci taalif gi di taalif, bu ngeen dégloo taalif gi, moom bi muy tontu Ibrahima Khalil Lo tontuwu ko ci xam-xam, mais da ko doon saaga, da ko doon saaga. loolu nag la nga cay jànge mooy amul xam-xam bu mu ko tontoo, parce que taalifam gi yëpp boo ko dégloo ay xas la. mooy xas na ko ci baayam, xas na ko ci waajuram wu jigéen, waaye xas na ko ci jëmmi boppam ci. kon moom loolu la am, ay saaga. te daa xamul ni moom kii mu topp ba tax muy saaga Khalil Lo, xamul ne Khalil Lo moo ko gën a xam kooka. moom taalifkat bii
maanaam kam topp moom ba tax muy jéem a saaga Ibrahima Khalil Lo xamul ni Ibrahima Khalil Lo ko gën a xam waa jooja gën koo dégg ay waxam mag ko ci yoon woowa waaye nag moom daa settantalul rek moom taalifkat bii bu settantaloon tuuti yoon wi mu nekk du jar muy xas kenn ndax yoon wi ci boppam moom aw xas la am jëmmi yoon wi aw xas la ndax lu sosu ci biir diine ji la te biddaa boo gis ak réer la ku nekk ci aw xas nag wax dëgg yàlla waroo xas kenn moom gannaaw taalifkat la na xóotal ab gëstoom bu baax a baax a baax xalaat tàmbalee ca kaw nag ponkal mu mag ma rogalaat wàcc ci suuf ñi ci set ci ñooñu muy défendre bariwut ndax ki am fitu tey yor fanweeri jabar kooku setut kooku setut moom dafa amul xel rek moom taalifkat bi bu amoon xel du xas Ibrahima Khalil Lo parce que ñamuy défendre setunu ñu ci bari bi ñuy faatu ci njaaloo lañ faatu ñu ci bari ci ñoom bi ñuy faatu bàyyi nañ fanweeri jabar wala fukki jabar ak juróom wala ñaar fukki jabar am na ci ñoom ñoo xam ne biñ faatoo seeni jabar ci baas lañ leen dugal baas nga xam ne dañoo baas spécial pour jabar yi kase kon moom na delloo si xelam bu baax a baax a baax koo xam ne la ñuy puukare woo ca réew ma mooy diw moom réew ma wala diw moonu moom wala diw moo ñuy dundal wala diw moom lañ yaakaar koo xam ne maanaam sa slogan bi gën a rëy mooy bokkaale yàlla ci saw tur kooku jërut défendre parce que ay mbiram yaakaar lu wut bokkul ci màndargay ku yàlla nangul mooy aw nit di réer ci saw tur te moom ki muy défendre nit ñi dañuy réer ci aw turam ñaati junniy sénégalais tey ñoo réer murtat complètement génn ci lislaam ji te lim fi bàyyee ko waral muy yoon wi ñàkk julleeg ñàkk woor weddi yàlla gu leer naññ dem ba sëy sët taxaw naan yaa bind yàlla fii la am ci Sénégal ki muy défendre dem ba sëy sët taxaw yoo xam ne yaa jur seeni baay wala say doom jur ña leen jur ñu taxaw publiquement di làkk wolof naan yow yaa bind yàlla ku lay yamaleeg yàlla sax xamu la loola bokkul ci màndargay ku yàlla nangul ki yàlla nangul day setal gannaawam ki yàlla nangul day setal gannaawam ci anam bu mu mën a doon nag mën naa tàggat ay nit yu fi des di ko setal saa yoo leen bëggee tuumaal ci diine yàlla yëngal ñooña radd la kon moom mii ki muy défendre njabootuk boppam tey ñoo taxaw di ko bokkaaleel yàlla moom maanaam njabootuk boppam ñoo taxaw di ko yàllaal bal yoon wi mu fi bàyyi yoonu biddaa la dafa sosu ci diine ji yoonu weddi yàlla yoon woo xam ne dañu man nga faa gis ku weddi julli gis fa ku weddi koor gis fa ku weddi azaka gis fa ku weddi dem màkka gis fa koo xam ne day naan sàngara naan ci xaqi xalaa ko teg gis fa koo xam ne dani moom ay bàkkaar du ko taq gis fa ñuy tëgg di way di fecc gis fa ñoo xam ne dañ leen di jox jabari addiya duñ ko takk ci sharia de jëlal addiya nga ànd ak moom di sëy ba am ak moom i doom gis ñoo xam ne dañu yor fukki jabar ñaar fukki jabar fanweeri jabar gis ñoo xam ne dañ ni ñoom dañ leen a mbay yàlla bàkkaar du leen taq gis ñoo xam ne dañuy wax ni nguuruk asamaan ak suuf gi yaa ko moom kooku dëgg yàlla la mu réeral ci ay doomi aadama foo ko takk pour bëgg koo wàññi doo ko mën a wàññi ay famille lëmb ñooy faatu ci ak kufru gu leer naññ ci sababu yoon woowu noonu kon kooku wuute na ak Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne moom ci tawxiid lay yar nit ñi ci tawxiid ju leer naññ ak sunna su leer naññ ay doomi boppam bokk nañ ci ñi gën a dégg xadis ci réew mi jur na doom joo xam ne ci mu xadis yi la bokk na ci ñi gën a dégg xadis ci réew mi kon kooku gàcce ngaalaama moom yàlla na ko yàlla sàmm ku bon nag lu bon rek ngay mën a joxe moo tax toujours ma wax leen ko seen yoonu biddaa wii biddaa rek lay mën a jur moo tax boo xoolee ña ca gën a xejj gën caa ràññeeku gën caa ne ca yoon wa doon kilifa yu mag yee ñooy ña dàq bokkaale tey ci réew mi ndax yoonu biddaa la looloo tax biddaa bi ci boppam la du mën a jur lu dul biddaa nag li ma leen wax rek dana dem ba rocc nit ki ci ngëm yàlla dugal ko ci kéefër te du ko yëg ndax tey ay paa yu weex tàll ak bejjaaw ngay gis ñuy toog di bokkaale yu weex tàll ak bejjaaw nag te àdduna mag muy may yàlla ci gën a bon te tey moom ngeen bari le
kon nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi sa baay daan ngemb nag yow nga ñëw taal lampub alquran muy law ca kaw moo gën sa baay daan ngemb nga ñëw di ngemb ànd ak moom di raam Ibrahima Khalil Lo gàcce ngaalaama moom ak lu mën a xew taal na lampub alquran te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayrukum man taallama alqurana wa allama kon loolu leer na xas nga ko nag ci way juram xasun wu ñaaw ci mujjantalu taalif gi waaye nag bàyyil xel ci ni ña ngay défendre bëggi pëy moo tax ñu xëtt frontière yàlla yi waaw bëgg gun bëggooni pëy ñoom moo tax ñu xëtt frontière yàlla yi ba dépassé ñeenti pëy te lu ko juróomeel njaaloo lay doon te man lañ leen a wàññal ba fanweer kon delloosil sa xel waaw wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo Ibrahima Khalil Lo ku koy tontu da nga koy tontu ci xam-xam waaye mënoo koo tontu ci aw xas ndax làmp alxuraan la taal yàlla nañ fi téeji àjjana ñun ñëpp te yàlla dimbali nu suturaalu musal nu ci gaa yu bon yii ñu baree bari ci réew mi tey sànku nañ réer ba xëy faatu ci ak réer te dara waralu ko lu yoonu biddaaw yi te ku xam réew mi xam ne lim fiy réeral bari na ku am fulla nag da nga fitti ca ñoom génn baleen fa ngir rawale sa bopp àdduna ak àllaaxira yàlla nu yàlla musal ci ñoom